ñu ngi jaar rek fi kilifa yu baax yi jaar mooy nuyu ak ñaanal sunu xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla na yàlla dolli wéram gën a guddal ay fanam mu dund téeméeri at yu tegal yu commencé tey te ñun ñëpp ñu fekke ko di ko ñaanal di ñaanal Cheikh Alhaaji Malick Sy Maodo Serigne Babacar Sy Abdou Serigne Mansour Dabakh ñi nga xamante ni tey ñooy sunuy kilifa waaye ñaanal ñi nga xamante ni ñoo leen nekkal ci terrain bi jiital ci Serigne Mansour Sy Jamil teg ci Serigne Cheikh bu Serigne Mansour borom daara ji teg ci Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum teg ci Serigne Babacar bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin teg ci Serigne Abdoul Aziz bu Pape Sidi Ahmed Sy ak njabootu Serigne Pape Malick yépp mag ñi nag doon wax sànq ñi leen di jàppale ñoo nekk fii ci Ndakaaru waaye ñoo nekk ci réew mi ak ci biti réew ndax ku tudd Daayiratul Kiram di nga tudd mboolem fédération boo xamante ni moo boot ci ginnaawam di ko déglu ku tudd Daayiratul Ahmadiyya national di nga xam ni tey Sénégal wër këpp ak biti réew ak ci diaspora bi ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci ginnaaw Daayiratul Ahmadiyya di ko déglu muy jële ndigal ca kili xalifa ba mu ngi leen di jox information ku déglu fédération Ahmadiyya di nga xam ne mag ña nga xamante ni ñoo nekkoon fii ci Ndakaaru yoroon lekk boobu ànd ak maam Abdou Aziz ànd ak sëñ Babacar ak Cheikh Alhaaji Mansour tey ñoom ñoo ñëw tey représenté leen waaye ñi leen jàppale ndax xalifa bi moo ci yokk mu ne nañu ko gën a yaatal sëñ Babacar Sy Mansour mu wax ko doomam di bras droit wam di léppam ñu nuyu ko muy Serigne Moustapha Sy Al Amin ne ko dama bëgg ngeen yaatal ko moom ci boppam moo organiser commission bi gën ko yaatal ba mu agsi ba fii ndax moo yabal commission bi ci Serigne Mansour Sy Jamil mu wax ak ñoom jël bureau fédéral Alaaji Ousmane Faye jiite ko mu dugal leen ci biir commission bi ñu ànd di ko liggéey ak fépp fu njaboot Cheikh Seydou Mahamadul Moustapha Sy nekk Serigne Mansour borom daara ji moom it Serigne Cheikh def noonu lépp luy action daara ji ak Serigne Habib ñu jël leen boole leen ci commission bi au niveau national international ñuy liggéey ci biir commission bi Daa'iratul Muxtafina bi asaari abaai wal ajdad moom it Serigne Moustapha daal di leen yabal na leen dam leen ngeen bokk ca commission ba di ànd ak ñoom di liggéey Daa'iratul Muxtadina bu Pape Sidi Ahmed Sy Serigne Abdoul Aziz daal di joxe ndigal googule na dem leen ngeen ànd ak ñoom au niveau national liggéey la ñu liggéey ngeen liggéey ko fédération Serigne Mansour Sy Dabakh mi nga xamante ni mooy fédération bi ñëw ci biir moom it Serigne Mansour Dabakh yóbbante na fi ay nuyoo ak ay recommandation ca lañ ñu waroon taxaw moom fédération bi na ñëw bokk ci biir commission bi fédération Serigne Maodo Sy Dabakh moom it ñu ngi ci biir commission bi ànd ak commission bi di liggéey ci wàll boobu ak structure yi nga xamante ni tey ñoom ñooy structure fédéré ak non fédéré ñoom ñëpp ànd sek fédération yi ak coordination yi ñooy wéttali tey Daayiratul Kiram wéttali Daayiratul Ahmadiyya wéttali fédération Ahmadiyya waaye ñu def mention spéciale à COSCAS ci njiital maam Ousmane Sam mi nga xamante ni tey bu xadara bi soxlaa foofu ca Tuyaawan sant leen lañ leen di sant ñu ànd kaak al jamaatu nuur ànd kaak structure yëpp ba tey ñëpp am mbégte di ñëw Tuyaawan ci xel bu dal ak yaakaar bu dal ak lépp lu dal kon ñu ndokkeel leen bu baax ziyaar leen waaye it di ndokkeel bu baax sunu mbokk presse bi ñi nga xamante ni depuis des années ñun ak ñoom ñooy àndandoo ci ziyaar bi ñu ñuy wéttali Ndakaaru ba Tuyaawan yamul foofu fépp fu nekk ci àdduna bi ku bëgg a suivre rek di nga leen jàpp ñoom ñu wan la lay xew Tuyaawan ci at bi yëpp kon ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaara di wax nag ni message bi ñuy wax dañ koy adressé ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoom ñooy yaakaaru xadara bi te jamono la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na yàlla yokk leeram wax mu ne jamono bu la rawee dana la mbëllee soo ko rawee mu ñee la jamono bu la rawee dina la mbëllee soo ko rawee mu ñee la
moom bu la rawee ni mu lay mbëllee dana fexe ba doo def dara jamono daf lay raw loo andi rek nit ñi ne accam boo ko rawee nag mu ñee la ni mu lay ñeewee mooy dana fexe ba sa source fa nga war a naanoo mu fexe ba dagg sa diggante ak sa source te nag Seydil Hadji Malick dafa mës a raw jamono ñi mi fi bàyyi dañu mës a raw jamono xalifa bi nga xamante ni tey moo fi nekk teewal fi njabootu Seydil Hadji Malick yépp dafa mës a raw jamono moo tax tey jeunesse bi nañu bàyyiwaat xel réconcilier waat suñu diggante ak markas bii nga xamante ni moom la ñuy wax Tiwaawan jamono andi na lu ne andi na andi na politique andi na ku nekk na ngay amee na ngay fexe ba sa avenir ñoŋ waaye avenir kenn moo ko moom muy yàlla lu nit am yàlla moo ko ko jox waaye bul jëndee mukk sa àdduna jëndee ko ca àllaaxira te Tiwaawan moom la ñu yaakaar Seydil Hadji Malick la ñu yaakaar dañu nekk ci tariqa Seyd Cheikh Ahmed Tijani mu am ay chartam ak ay règlement am kon ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ndaw ñi nañuy bàyyi xel suñu diggante ak Tiwaawan nañuy bàyyi xel suñu diggante ak xadara bi sëñ Pape Malick yàlla na yàlla yokk leeram daf ko wax ci ziyaar yu mujj mu ne àdduna lu fi réer Tiwaawan lañ koy seet diine lu fi réer Tiwaawan lañ koy seet kon àdduna ak diine la ñu boole te Seydina Cheikh loolu la wax al mashiqatu la budda laha min siyaqatul muluk kon ñoom orientation yu ñuy jox naka dalee ci ziar général ak gàmmu yi ak fu mu mënti nekk nañ koy bàyyi xel ndax mooy nekk suñu yoon bu ñu leen toppul it ëllëg ci rëccu la ñu jëm ndax seeni bët fa mu tege ak ñeleen fa teg du ñu juum ndax kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayoya te seen wéeru yooyu wéer nañ ko ginnaaw suñu borom mu boole ñoog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu boole ñoog Seyd Cheikh Ahmed Tijani mu bokk ñu Cheikh Alhaaji Omar ba mu àgg ci Seydil Hadji Malick ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi nekkal Cheikh Seyd Aboubacar Cheikh Alhaaji Mansour Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Cheikh Alhaaji Habib ak seen njaboot yi nga xamante ne tey ñoo leen gën a féeta ndaw ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy dund ñoom lañ ñu booleel yàlla buy dara yàq suñu diggante ak ñoom nañuy dellu siwaat ndaw ñi surtout ndaw ñi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi nañuy bàyyi xel Tiwaawan te Serigne Abdou nee na taalibe bi nga xamante ni moo gën a doyade ci taalibe yi mooy taalibe bu bëggul ndamum kilifaam kon nañuy bëgg sunuy ndamu kilifa ci diine nañuy bëgg sunuy ndamu kilifa ci àdduna kon ziar baa ngi noonu la ca waroon wax mag ñi wax nañ ko yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm bu ñu fàtte ñaan yañ doon jiital 371 yaa salaamu 129 yaa latifu yàlla teg ñu si yoonu jàmm looloo newoon ci li ay kàddu ñuy yëkkati ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.